waaleykum salaam sëñ Babacar jërëjëf la nga ñaar bii du am solo wakun bi rabbikal mu'ini jastihan wa in bi ghayri istahanta la tuhan mais boo nee ba sàkku ndimbal képp des sàkku ndimbal ci yàlla ndax boo dimbali ko ci lu dul yàlla de dee si lu dimbali de yoon sa moom ku waxoon nekk fa istahanta fasta'in billah booy dimbali ko na nga dimbali ko ci yàlla loolu it jaam bi moo ko saxal boppam saa yu julli iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu ci ñuy jàng ba daa xam nañ ne taqdimul maf'ul yufidu taxsiis wala ci gën a gàttal rek mooy taqdimu ma xaqu taaxub yufidu taxsiis lépp loo xam daa war a mujj boo ko jiitalee day jëriñ taxsiis nasta'inuka wala nasta'inu bika wa na'buduka kon wax ngeen iyyaka na'budu jiital gi iyyaka li muy tekki mooy yow képp yàlla la ñuy jaamu duñ jaamu lu dul yow wa iyyaka nasta'in jiital gi wa iyyaka li muy tekki mooy yow yàlla képp la ñuy dimbali ko duñ dimbali ko ci ku dul yow waaw loolu nag al isti'aano billaahi rek la war a noonu yàlla képp yoon dimbal ndax laa hawla wala quwwata illa billah nit amul benn pexe moo ko mën a musal ci dara mbaa moo ko mën a jox dara amul genn kàttan goo ko mën a musal ci dara mbaa goo ko mën a jox dara lu dul pexe ma dëppoog yàlla bëgg koo dimbali wala kàttan nga dëppoog yàlla bëgg koo dimbali loo mooy firim laa hawla wala quwwata illa billah kon yàlla rek moo mën a dimbale moo tax wakun bi rabbikal mu'ini jastihan yàlla may ji dimbalee na ngay dimbali ko ci moom ndax wa in bi ghayri istahanta saa yu dimbali ko lu dul yàlla laa tuhan di si lu dimbali ko yàlla nag dafa am xaqiiqa am majaaz dimbali ko yàlla mooy direct dimbali ko leneen nag mooy nga jaar ci leneen comme sàkku ndimbal loo xam ne ci yàlla la waaye da ngay def tawassul ci leneen loolu tawassul majaaz ñu ko tudd yooyu dagan na wala taala ahmad bis